السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waaw Cheikh Ba Niass maa ngi lay nuyu di la ziyaar dellusiwaat naa de ci waxtaan ba léegi wax ji cheikhul islam ibnu taymiya waxoon ne kalaamu abi ismail al ansaari la moom laa foto noonu yónni la ko mu ngi ci téeram bi ñu tuddee dhammul kalaami wa ahlihi dhammul kalaami wa ahlihi ci téere boobu la nekk defe naa page bi mu ngi foofu tam yaakaar naa photo bi indiwaale na ko maktabatu al ghuraba al athariya ñoo ko mool ki ko taxqiq abu jabir la abdullah ibn muhammad ibn uthman al ansari waaw mun nga dellu ci page photo bi su ko defee nga xool ko incha allah xëy na da nga ñëw ñu continuer waxtaan bi incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatulah. sëriñ bi fii numéro page amul fi de dimbale ñu nga wax ñu numéro page bi Modou Mbacke maa ngi leen di ñaan yéen ak mbokk yi may leen ma man ak Abou Ibrahim ñi lijjanti problème bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw Cheikh Ba Niass ba léegi dama fàtte woon page bi dafa mel ni photo bi indiwaale wu ko ndax PDF la waaye page bi mu ngi nekk 136 waaw wala 137 mu nga wokk page bi loolu la 137 mun nga ko xool foofu incha allah soo paree nga dellusiwaat xam naa digg boobu boo ko xoolee da nga gis ne moom lim yàq achaira yi ak jahmiya yi defe naa Ibnu Taymiya yàqut leen lu ko jege sax waaw mun nga ko xool rek incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu mu nga ko asalaamaaleykum wa rahmatullah wax ji même chose soo demee si al farqu bayna al firaqi bu Abdul Qahir al Baghdadi moom mu ngi gaañu 429 hijriya da nga fekk wax jooju ba tey si moom mu ne wali hada qiila lil mu'tazilati innahum maxaaniisul xawaarij waaw loolu da nga ko fekk ci page 99 ci alfarqu bayna al firaq bu Abdul Qahir al Baghdadi téere boobu ñu ngi ko mool 1977 mu nga foog naa noonu lañ koy waxee wax ji ba tey encore da nga ko fekk ci at tafsir fi diin ki ko bind mooy Tahir ibn Muhammad al Isfirayini yaa ngi koy fekk ci safha 68 moolu aalamul kutub ñoo ko mool 1983 wax yu ñooñu ñëpp ñoo jiitu cheikhul islam ibn Taymiya pour nga mu leer la ne la wax ji ay boroomi xam-xam waxoon nañ ko jiitu ibnu Taymiya toxal na ko ci Ammar ibn Yahya toxal ko ci Abu Ismail al Ansari kon jarul weddi waaw jarul weddi te itam dinaa la wax ne la waaw loolu dinaa ko def ci beneen audio wasalaamaaleykum wa rahmatullah. sëriñ bi waaw nee nga ma page 130 nangam waaye waxoo ma juzu te man zammul kalaam bi ma amee 5 mujallad la dimbale ma nga wax ma juzu waaw. sëriñ bi ngir yàlla bul ñu yóbbu ci Abdul Qahir ak Abdul Qadir nañ focaliser wu ci zammul kalaam bi nga ma wax ni ba pare jox ma mujallad ngir yàlla ak numéro page bu précis ñi lijjanti problème bi ba pare doog a dem ci beneen borom xam-xam jërëjëf wa axtarimu ko jayyidan waaye nañ lijjanti Harawi Abu Ismail ci zammul kalaamam bi ba pare jërëjëf. sëriñ bi maa ngi xaar dimbale ma gaaw numéro mujallad ak numéro page ci zammul kalaam ubbi naa ko yow rek laay xaar parce que 5 mujallad la bi ma amee jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw mu ngoog page bi 37 la si mujallad 5e bi la 5e mujallad bi la waaw ba tey itam dinaa la yokkal tuuti ndax déggoon naa nga ne Hirawi yow ñaari téere nga ko xamal bari na téere lool am na téere yu mu taalif ci lugal arabiya am na yu mu taalif ci lugal farisiya bokk na si al arbain fi dalail tawxid
بوكنا الأربعين في السنة بوكنا الآمالي بوكنا اعتقاد أهل السنة وما وقع عليه إجماع أهل الحق والأمة بوكنا أنس المريدين وشمس المجالس أنوار التحقيق في المواعظ téere yu bari takfirul jahmiya bind na sax téere boo xam ne da si yéeféerloo al jahmiya dégg nga yeneen téere yu baree bari waaw su ko defee rek nañ di tey rek xam-xam dafa laaj tey de dafa laaj tey léegi si page yi mbokk mi rotaloon si durarul kaamina dama faa gis wax joo xam ne ibnu daqiq al iid waxoon na ko ci cheikhul islam ibnu taymiya nee na bu daan wax ci xam-xam da ngay defee ne xam-xamu ñëpp passé ñëpp dañ ko teg ci kanamam muy tànn lu ko neex di jël ibnu daqiq al iid wax na loolu ci cheikhul islam ibnu taymiya kadalika ibnu hajar moomu toxal na ci page boobu loolu wane ne cheikhul islam ibnu taymiya dafa amoon ci mokkal mën a mokkal loo xam ne day romb ab téere ñu taalif ko mu romb ko noonu rek su ko defee fekk mokkal na ko buy wax rek di si toxal kon xam-xam daal laaj na tey daal waaw laaj na tey ndax boo ñëwee ci mbooloo ne nangam amut wala nangam nekkul amaana buñ la ko waxee ci biir mbooloo da day jafee ngay ñëw ne ah waa man moom lii la wax waaye lala lii la wax pour mun a génn yooyu yëpp daal li ko gën mooy tey ak def ndànk rek yàlla na yàlla woon ñu dëgg wasalaamaaleykum. sëriñ bi ngir yàlla pour le moment baal ñu rek ak yokku yeeg wàññi yi may ñu ñi leeral photo bii nga dugal ngir yàlla nañ di def ay quelques secondes rek comme jox nga ma juzu 137 page 137 juzu 5 may ma tuuti rek incha allah ma dem xool ko bu fa amul ma photo ko dugal ko bu fa amee ma photo ko dugal ko après nga doog maa yokk li nga may yokk jazakallahu kulla xayr. salaamaaleykum wa rahmatullah yaa aba ibrahim maa ngi lay ziyaara bu baax. waaw juzu 5 bi nga ma wax a ngi nii page 137 ci kaw numéro hadis 931 ci zammul kalaami wa ahlihi bu abu ismail al harawi abu ismail al ansari al harawi mu ngi commencé wa axbarana muhammad ibnu moussa beneen kii bi taxwilu sanad bi mu ngi commencé wa axbarana ahmad ibnu ibrahim at tamimi wax dëgg yàlla wax ji nga ma wax ni ak photo bi nga dugal nii gisuma ko fa boo ma gënee mën a dimbale daal pour yokk ay leeral ndax photo bi nga dugal nii dafa lëndëm trop ndax amul juzu amul page amul turu bind dimbale ñu daal parce que man zammul kalaam bi ma amee daal mu ngi nii te wax ji nekkut fi jazakallahu kulla xayrin. waaw sëriñ bi wax ne harawi abu ismail al harawi ñaari téere laa ko xamal firiwut ne ñaari téere kese la am man xayduuma ko ci ne ñaari téere kese la am dama ne ñaari téere laa ko xamal maanaam téere mi ak si sama loxo ñaar la donc loolu laa baas même bu fekkoon am na junney téere aussi ñaar yi ak si sama loxo daal mooy zammul kalaam ak manazilu sairin te yow alhamdulilah marji bi nga ma jox daanaka ci zammul kalaam la donc amul problème mën nañoo dem ci yeneen te yeneen téere yi nga ma fi tudd ni aussi dinaa ko télécharger léegi bu ma ko mënee am ci net bi bu ma ko mënta am na fu may yónnee fii ci biir Medina ñu utal ma ko incha allah jërëjëf. salaamaaleykum wa rahmatullah Cheikh Baye waaw mën naa la dimbale ndax xam naa ne li la dal noonu moo ma daloon man tam damaa sonnoon trop ci maktabaat yi ay chamila ak nangam xam nga yow bi nga li nga indi nii ñu ngi ko maas man li ma amee maasuñu ko da ngay dellu nga wàccee PDF bi ngay wàccee comme waxal naa la daar bi ak ñi ko móol ki ko taxqiq da ngay dellu foofu loolu moo lay noppal soo delloo foofu rek bu dee am nga maktabatu PDF bu ñuy wax al maktabatul ilmiya soo fa bindee zammul kalaami wa ahlihi da nga ko gis ñu ngi ko taxqiq si juróomi mujallad soo demee si 5e mujallad bi si page 137 da nga ko fay fekk bul utiliser jimtukaay yi léegi da ngay teg jimtukaay yi nga wàccee PDF bi si boppam bi nga xam ne juróomi mujallad la waaw loolu moo lay noppal incha allah wasalaam. waaw sëriñ bi amul benn problème incha allah may ma tuuti ma wàccee PDF bi léegi ci kaw internet bi incha allah wa jazakallahu xayran. waaleykum rahmatullah waaw man li tax ma tudd la loolu dama lay wan rek ne la wa fawqa kulli di ilmin alim maanaam yow noonu nga umpulee ko noonu am na ñu ko xam te mu leer leen ne Hirawi am na ay téere yu bari nga xam ne nii tey téere bii di takfirul jahmiya li xel di njëkk a daj mooy wax jooju amaana si takfirul jahmiya lay nekk donc même man yeneen téere mi gëstooguma ko sax gëstooguma ko waaye def naa dirasa boo xam ne bu xaw a yemamaay la ci Hirawi ak téere yi mu bind ak mazannu wax yi bi ma jotaale benn kii bii rek te jotaguma sax yeneen yi amaana incha allah bu ma jotee yeneen yi sax fekk mu gën a leer
dama lay bëgg a wan rek ne la ku mel ni Ibnu Taymiya ñooñu ay xufaas lañ dégg nga kuy liir téere mokkal ko benn yoon bokk nag suma classe gi man ak yow nga xam ne dañuy gëstu fii gëstu fële liñ mokkal tey sax bu subaa ñu fàtte ko gëstuwaat ko donc affaire bi dafa laaj tey daal. sëriñ bi wallahi man xam naa ne wa fawqa kulli zi ilmin alim xam naa ne man xaw ma dara waaye damaa bëgg toujours ñi di ma yokk te buñ may yokk mu nekk lu leer lu am précision dimbale ma rek ngir yàlla nañ leeral zammul kalam bi daal comme tudd nga téere daal dimbale ma ñi leeral ko bi jaahi rasulillahi laa la ñaan en buñ ko leeralee ba pare après incha allah yow incha allah insan mutafattih mën nañoo dem ci yeneen débat amul benn problème dimbale ma daal zammul kalam bi mu leer ba pare bu ma ci tegee sama bët incha allah dinaa ko photo dugal ko fii ne mbokk yi gis naa ko ci waxu Harawi maa ngi tuub ci yàlla ci loolu ma sosoloon Ibnu Taymiya bu ma ko tegee sama bët dinaa ko wax incha allah bu ma ko tegul sama bët nag wax dëgg yàlla danaa continuer di sàkku leeral mbokk yi maa ngi ñaan ngir yàlla bu fekkee yéen ñi may déglu te amee seeni ordinateur wala amee seeni téere bu zammul kalaam bu fekkee am na kenn ku gis li Abu Ibrahim di wax ngir yàlla na ma ci dimbale mu gën maa leeralal daal parce que man daal wax dëgg yàlla sama bopp bi fi mu toll nii commencé naa jaxasoo dimbale leen ma. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw kay Seydina Omar Mbaye maa ngi lay nuyu bu baax a baax maa ngi nuyu Cheikh Baye Niass bu baax a baax a baax maa ngi leen di nuyu bu baax a baax waa di leen wax de Seydina Omar est-ce que yow doo xoolaat sa mujallat bi man yaakaar naa yow mujallat rabia ngay wax mujallat ñeent la de léegi te yow maa ngi lay laaj sa jus bi nga yore ñaata safha la est-ce que du 433 safha voilà loolu la au lieu que ngay wax 5e bi mais 4e bi la de xoolal bu baax a baax. waaw waaw suñu Baye Niass man affaire bi jaaxal na ma de yow léegi lu mu lay laaj laa bëgg a xam maanaam ban wax nga koy laaj pour ci ban téere la nag ban façon wax la parce que man maa ngi lire téere bi nii li photo yi passé yi mu wane man gisuma ko daal ban wax yow nga koy laaj daal ba ko indil ba nëgët. waaw Seydina Omar Mbacke wax ji ma koy laaj mooy wax ji mu wax ne itiqaaduhum alquran gayru mawjud jëm suuf mooy fi ñu wax naan aljahmiya zukurun bi maratin wal ashariya inaathun bi 10 marat daf maa wax ne mu ngi ci zammul kalaam ci volume ci mujallat 5 ci page 137 man nag xool naa ko ci gisuma ko moom laa koy laaj nii pour yokk précision. waaw ba ma ko waxee ma téléchargé ko léegi man iPad laa yore moom gaaw na loolu léegi ma téléchargé ko moom. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Seydina Omar yaag Cheikh Baye maa ngi leen di nuyuwaat bu baax beneen yoon di leen wax ne xoolaat leen mujallat yi bu baax parce que man daal damaa jàpp ne ñeenti jus u la jus u bu njëkk bi 434 pages moom la am jus u ñaareel bi mi ngi am 409 pages moom la am jus u ñetteel bi mi ngi am 351 pages moom la am jus u ñeenteel bi mi ngi am 434 pages jus u ñeenteel boobu nag moom la Seydina Omar Mbaye di wax maanaam yaa ngi moom foofu ngeen wutee léegi Seydina Omar daf ñuy wax moom ban jus ula ci parce que bu fekkee da ngaa tiim PDF yi boo waxee 5 la rek te bi nga xam ne mooy bu njëkk bi nga xam ne moom 0 lay déparé loolu laa yaakaar ne moo ko indil problème en tout cas li muy wax moom si safa 37 moom nekkul foofu maa ngi leen di jaajëfal. waaw maa ngi koy téléchargé léegi incha allah maa ngi koy téléchargé. sëriñ bi ngir yàlla bul ñu yóbbu ci Abdul Qahir ak Abdul Qadir nañ focaliser wu ci zammul kalaam bi nga ma wax ni ba pare jox ma mujallat ngir yàlla ak numéro page bu précis ñi lijjanti problème bi ba pare doog a dem ci beneen borom xam-xam jërëjëf wa axtarimu ko jayyidan waaye nañ lijjanti Harawi Abu Ismail ci zammul kalaamam bi ba pare jërëjëf. asalaamaaleykum waa Cheikh Baye yow li nga wax kay moom moo am ci jus u ñeenteel bi ci safa 137 yow li nga wax moom moo am foofu mais li Omar Mbaye di wax moom gisuma ko foofu moom. waaw loolu laa doon leeral jërëjëf. salaamaaleykum wa rahmatullah mais Cheikh Baye Niass waaw bu leen yàkkamti il faut que tam ngeen ut man tabaa bi may wax ngeen ut ko da ngeen di ut tabaa boobu pour mu gën leen yombal même su ngeen demee ba am si jafe-jafe waxal leen ma encore man mun naa dugal mujallat bi si boppam mun naa ko dugal mun naa ko génne suma ordinateur après ma dugal ko ma wàccee ko foofu wasalaamaaleykum wa rahmatullah. mujallat bi da nga koy dugal fii ci WhatsApp bi bu ko defee ñun ñu téléchargé ko waaw parce que yow fekkee ne maanaam maanaam mujallat bi ngay wax boo ko wanee bañ gis ko rek yow moom sa jaan wàcc na daal waaw
su boobaa dañuy xam ne kon nusxa yi moom moo wute. waaw Seydina Omar man de looloo ma jaaxal wallahi parce que man xool naa maktaba bi mu xool te page yi ma dugal nii ci maktaba bii la ci tabu bii la jaaxal na ma trop même xaaral ma photo leen ko ngeen xool. waaw Abu Ibrahim xam naa loolu mooy gën de parce que ñun wax dëgg yàlla mu jëlat yi ñu téléchargé nii yëpp benn kiiwut dëppoowut ak bi nga wax boo ñu dimbale woon daal incha allah nga dugalal ñu PDF bi ñu téléchargé ko incha allah jërëjëf. waaleykum rahmatullah sëñ seen waaw juumuma si kii bi de mu ngi noonu de dugal naa ko léegi si biir dugal naa ko si biir léegi maa ngi lay nuyu bu baax a baax yow nag gëj naa la dégg lool moom macha allah mbaa yaa ngi si jàmm yow yaa ngi bokk ci suma waay ci groupe bi maa ngi lay nuyu bu baax di la ziyaare di ziyaare sang njaboot gëj nañu déggee lool yow ak Baay Ñas daal su may soppe ngeen daal salaamaaleykum wa rahmatulah. waaw gis naa ko de gis naa ko moom gis naa ko de aw Ibrahima man bi nga dugal gis naa ci wax ji waaw gis naa ko ci. waaw sëñ Abu Ibrahim mu ngi nii gis naa ko ci mujjallat bi nga dugal ci page 137 comme ni nga ko waxee ak ni nga ko doon photo. waaleykum wa rahmatulah sëñ bi non nusxa yi moo utee rek amul problème ñu ndànk ko rek ñu seet. waaw xam-xam jar na lu ëpp lii quoi léegi naka la tuddati waxuma woon Rabi Cheikh Baye Niass moom xam na li ma ko waxoon jàpp naa ne xam na ko xaamis laa waxoon baamtuwaa naa ko ay yoon mais léegi comme dugal nañ ko rek jeex na asalaamaaleykum. waaw léegi mbokk yi man maa fi waxoon Abu Ibrahim ne ko bu ma ko saxalalee ci téere Harawi ci Zammul Kalaam dinaa ñëw fii wax ne wax jooju ma waxoon ne Ibnu Taymiya moom moo ko wax dinaa ci tuub Abu Ibrahim wan na ma ko ci téere Harawi ci Zammul Kalaam waaye besoin mujallat bii mu dugal ak wax ji ma gis maa ngi dellu ginnaaw ci li nga xamante ne waxoon naa ko que ne Ibnu Taymiya wax na ashari yi nangam askan na ko Abu Ismail al Ansari te gisuma ko ci téere Abu Ismail al Ansari gisuma ko ci nag firiwutoon ne amut dama doon wax nañ ma ko saxalal nañ ma ko walillahi alhamdu alhamdulillahi rabbil alamin bi nga xamee ne dew ma sama bàmmeel ak tuuma boobu ma doon tuumaal Ibnu Taymiya Abu Ibrahim jazakallahu xayran wa jazakallahu anil ilmi kulla xayr jërëjëf. salaamaaleykum wa rahmatullah nga ne lan moo la jaaxal yow sëñ bi maa ngi lay ziar nga ne lu la jaaxal non man sëñ bi xam nga lu ma bëgg ay jàngkat ñun ñëpp mën nañu tey rek tey mun naa foog ne mbir mi nii la ñu dem ba si biir ñu seet ko fekk du noonu mais man li ma bëgg rek mooy ñun ñëpp dañuy gëstu dañuy jàng rek si ay xale yu ndaw lañ si jàng lañ toll ak wut xam-xam rek mais bëgg naa nga wax ma lu la jaaxal noonu tam asalaamaaleykum. asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. waaw Cheikh Baye maa ngi lay nuyu di la ziar dëgg-dëgg man tam lii dama lay yokk pour naw la rek day tax ma gën laa naw. gën laa respecté gën laa jox sa gëdd ak sa cër parce que xam-xam gëstu la ak jàng waxtu wu nekk te xam naa ne yow xam nga ne am na kuy boroom xam-xam yoo xam ne ñooñu raw ñun ñii ñëpp di gëstu ci xam-xam te dellu nañ gannaaw ci ay masala kon dellu gannaaw ci foogoon ne mbir mi lii la mu uteeg loola wàññiwut la dara man maa ngi lay sant la gërëm te xam naa ne yow xam nga ne ay masala yu bari dañ ko daan yónniwante man ak yow ci xaas te fekk ne duñ ko indi sax si biir groupe bi ñu lijjanti ko bañ xam ne mbir mi nii la wala nële la donc bu ëllëgee bu ma tàbbee ci lii man itam suñ ma si orienté nii nga defee ko noonu laa koy defee ci biir groupe bi lii mooy amaana la ilmiya maa ngi lay sant bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatulah. waaw tabarkalla noonu la de waaw saa boo gisee dëgg moom deltu ginnaaw rek noonu rek la dëgg la jërëjëf yow itam ku honnête nga waaw. donc alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi ciy sant yàlla bu baax tey moom bu ma tëddee dinaa nelaw ba yandoor parce que kontaan naa trop maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax yàlla na la yàlla fay ci gindi bii nga ma gindi ci itiqaad boobu ma amoon te ëllëg aussi képp ku ma dégg mu koy waxati dinaa ko wan lii ne ko lii Ibnu Taymiya am na fu mu ko jëlee man aslan aw ma xusuuma shaxsiya ak kenn Ibnu Taymiya aw ma xusuuma shaxsiya ak moom
xusuma itiqaadiya la te bis buñ ma jubalee ci itiqaad yooyu noonu wan ma ne bosom mooy dëgg ma dellu ginnaaw ci li ma nekkoon jërëjëf kontaan naa trop. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu Cheikh Baye ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare Baye vraiment booy ñes daa astaghfirullah ma naan la Baye sax booy ñes affaire yi léegi dafa toj affaire yi dafa toj jàpp nañ la jàppaat la ci jàppaat la ci xam nga booy ñes sama audio boobu ma def ci daara diine fi nga dawayoon tey am na gaa yu ko jël dugal ko fi amul sax 1 heure de temps lañ doon wax far am mais nag da ngaa fàtt xanaa la nga doon wax parce que dama daan dégg nga wax naan xaw ma lan gajak-jak loolu Macky Sall daan wax waaji daan ko xajak-jak daan nga ko bàkkoo dama yaakaar doon ko fàtt tey Baye Niass léegi nit ñi dañoo yeewu gis nga loo wax dañu dem seeti ko ay naan lii la lii wax rek dem loolu xewi na de léegi li ngay jàng da nga koy xool bu baax teg ko ci koo wax dara mu nga bërëb sangam dañ koy seeti boo ne Ibnu Taymiya moo wax nangam na leer man damaa waaru tey li ma leen xamal bu ma ko waxee da ngeen tëj seen gémmiñ ñi day na waar de wax dëgg yàlla moom man de sama kal nga waaye tey moom Boy Niass day xam naa Touré nga waroon sant wala Diop waaw tey moom xam naa ne moom ci dañ la summi moom tey moom ci dañ laa summi te yow ñaar nga waroon am tey ñaari mbir nga waroon am tey ndax Aboubacar Niang moo la njëkk a song njëkkalante la ak Omar Mbaye fer la jël nga daw jëm ci Omar Mbaye dëgg foofu gën a bon laa ilaaha illallaah siw waaye booy nag dëgg non booy sa photo bii ñu dugal fii nag moo tax gars yi gën laa ñeme nag photo bi gars yi dugal fii vidéo bi da nga waroon bàyyi noonu gars yi bañ laa gis waaye non Boy Niass yaa garaaw yow ku la xamul di nga ko rey de mais léegi moom yàqu la yow léegi moom sa affaire yàqu na moom ñëpp xam nañ ko yow uji yi Ousmane Cissé def ba ma ko def ñu ngi ko defee ci daara jële sa benn mbooy indi ko mën na ko Boy Niass dafa garaaw liñ doon wax pare gu ndeke ñu jàppale fi laa ilaaha illallaah salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu waaye Cheikh Alaaji Cissé bala ñuy wax ci baabu jiyaat ke doo wax ci lii tey kii daan wax naan xaw ma loolu séeréer bi wax gajag laay def rek du fétti ma ne ko dana métti di dama ci jéggal wala séeréer yéen kenn lépp lu ma leen xamal da ngeen tëj seen gémmiñ ma ne ko bu dee Boy Niass bii de mooy tëj gémmiñ ahlu sunna yi kon de gémmiñ dañ xotteeku kenn du leen tëj non Alaaji Cissé yow borom xam-xam nga de dégg naa ngay wax tey benn audio dama koy teg di ko tegaat dégg naa la ngay wax de audio boobu dama ko denc ma dégg ngay wax ne da ngeen yaakaar ne du ngeen sonn da ngeen sonn de ndax borom tariix yi fii lay jaaroon sonn walaay wax nga dëgg da lay sonn moo tax ñu ngi avancé gis nga nuñ tuuti waaye léegi niñ bëree nga ne coono bi ñu daloon loolu alxuraan ko wax alxuraan moo ko wax julli di ne da ngeen yaakaar ne da ngeen di ñëw ren na gëm naa bokk ci diina ji dara du leen dal loolu moom cosaan la loolu moom ay firnde la am audio boobu nga wax dafa am solo maanaam li nga wax ne da ngeen sonn bala ngeen def du ngeen ñëw rek bu rek yegg ci fa nit ñi yegg ci waaw kay wax nga dëgg de waaye nag waxalal sa mbokk mi tey moom bàyyi rek jihaad buntu jihaad bàyyi ko tey moom kenn du wax dara te gone yëpp daw nañ tëddi loolu ma ci gën a daar rek non bañaali man damaa reer sama bët yaa ngi teg xëpp te bënumaay ne la dég Boy Niass non Boy Niass moo garaaw Boy Niass laa ilaaha illallaah non Boy Niass moo garaaw Boy Niass daal day affaire symbole lay def quoi day nax nit ñi day ñëw na la man gaynde la ndeke boo dina dugg si ko rek dara ñii la nekkoon di dox ma ñii la doon waxee bi mu ñëwee alxuraanu sunna rek bàyyi leen ganaar ak dunqam ba mu fay dem ganaar gi lañ ko suqi fam seen wecc bu daw mu dawaat ñëw fee tey suba gi ci dàqe ko ba mu dikkaat fii subhanallah non booy bii moo garaaw non Boy Niass moo garaaw non man mosuma gis lii subhanallah